بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اختفى آثاره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. di sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi amin afdalul xalq del siwaat ci yéen seen waajal rajab seen mbokk mi ñu koy labiré di Mamadou Ndiaye Serigne Daara mel ni tey suñu toppee ci jagle yi nga xam ne rajab am na ko te doon ci waxtaane jagle bi nga xam ne moom Cheikh Mamadou Fadel mi am na ko ci ñëwam ak i jaar-jaaram ñi ngi yemoon ci bi nga xam ne peeg na njàng yooyu njàng moom mu war a des nag ci koo xam ne dañ koy defar ci ak liggéey tax sëriñ bi mi ngi fondé woon yoonu murit mu ko def ci benn mu as muy al ibada wal xidma muy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla la ci jiitu mooy nga xam doo ko jaamu waaye boo xamee di jaamu léegi da ngay liggéey luy ñoŋal sa dignité ak sa diine waaye di mën a yéwénal sa mbirum àdduna waaye defar sa àllaaxira sëriñ bi ci loolu la fondé woon yoonu murit di ci yar nit ñi di leen ci tarbiya ak njabootu boppam ak ñi jógee feneen di ñëw kon Cheikh Mamadou Fadel bu ñu toppee moom tamit ab liggéeyam yaroon nañ ko ci muy jàmbaar di ko nangoo liggéey waaye di def lépp loo xam ne liggéey na ko it day boole lam am ak ñañ ko boole ñëpp indil ko Seexul Xadim jox ko du nangoo taxawal dara waaye di koo xam ne fi mu ne ci ak moomeel maanaam ak kilifteef fi mu ne ci ak kilifteef mën na jëw leen sëkk waaye nag bi sëriñ bi nekkee duñu nangoo taxawal seen lenn lu dul luñ am dañ koy booleeg ña leen sëriñ ba boole loon indilaat ko sëriñ bi lu ma wax ci leen sëriñ bi boole loon mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootu Seexul Xadim ak ñi nga xam ne ay mbokkam lañ yuñ defar ak ñeneen ñi nga xam ne sax njubug suñu borom a leen neex ñoom mu defar leen ci mujj ak sëriñ bi mu xatee daan def ñëpp ñoo xam ne jébbaloo nañ maanaam ñëw nañ sëriñ bi jokk ci moom dara woo ci kenn ci fere yi boole ko mbooloo ma jébbalu na ko yóbbul ma leen ci diw def na ko Cheikh Mamadou Fadel di ko def Cheikh Moustapha Karim di ko def Cheikh Mamadou Bassir di ko def ñi nga xam ne sax ay nit la ay ñoom defar lañ di ko Cheikh Sa Dieng di ko maam Thierno mi bokkal tan defar ko ak suñu Massamba ak ñeneen nga xam ne daan jël ay nit ay na ku fi ne foofu ci fere yi nga ne mën na diw mën a ñii yóbbul ma leen ci diw ndax booba xat na xataay goo xam ne ngir defar aw nit dafa laaj jonjoo te sëriñ bi jonjoo jafe na ko moo tax ñi mu defaroon samp yooyu nag la doon booleeg ñii mooy moom Cheikh Mamadou Fadel bëri na ñoo xam ne sëriñ bi moo ko booleeg ñoom mu war leen a defar seen yëpp waaye ñoo xam ne ñoo tànn Cheikh Mamadou Fadel di seen buntu ci Seexul Xadim ñu ànd ak moom ñooñu ñëpp nag sëriñ bi daan def lépp loo xam ne liggéey nañ ko day boole liggéeyam ba mu liggéey moom ak liggéey ba ñooñu liggéey jox ko sëriñ Tuubaa mu defal ko ci liggéeyub suñu borom bi jox ko sëriñ Tuubaa mu defal ko ci liggéeyub suñu borom bi ba ci li nga xam ne noonu la ñàkk gisee sëriñ bi moo dan na Cheikh Mamadou Moustapha Karim di ko wax sama mag ju baax ji lu mu liggéey moom it boole ko moom di ko def di bay ak yeneen yi nga xam ne buntu yàqunukaay la da ci gën di ay njariñ yëpp booba dañ ko daan yëkkati di ko joxe ngir ci lu nit lu joxewut mënu ko am kon li ma waxoon dem na lépp lu nit daj rek lépp lu nit am rek bu la waxoon coonoom daj ba am ko nga xam ne yayu na mu am ko ñu sañc ay dëkk ci ndigalal sëriñ bi loolu tamit responsabilité bu rëy la ba woon seen loxo rek ci ne njabootoog sëriñ Tuubaa lañ waaye gannaaw lépp rek sañc nañ ay dëkk yoo xam ne ñu ngi ko sañc ci nekkug sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moo leen digal jox leen ay mandarga yi wane ne bu ngeen demee barab sàngam ba agsi ci xasab sàngam na ngeen fa sañc ay dëkk ñeneen ñi mu jox leen aw tur ñeneen sax moo bàyyi ñu dem
indi tur wañ sànce ba bokk na ci Cheikh Mamadou Fadal mi ndindi ñu ko sànce bi nekkul sëriñ bi ak magam ju baax jooju sama sol karim sant tindoo di ci nekkul sëriñ bi te wax na leen ne waan ni xese wax mooy sëriñ bi moo leen waxoon ne na ngeen sànc ay dëkk yoo xam ne du sore sama dëkk bii sama jumaa ji yeggee ngeen dafa waaje di ñëw di taxaw sama jumaa ji allah akbar kon te booba jumaa ji ñoom xamuñ ci sa saayir ci li ñuy xam saayir boobu xamuñ ne jumaa ji dina taxaw sëriñ bi xamoon ne moom jumaa ji nii la mel kon moo ci la sànc ndindi ci la sànce ci la sëriñ moom soaka dem sànce tindoo di ak yeneen dëkk yoo xam ne sëriñ bi sànc na ko ci nekku sëriñ bi dafa jaamu yàlla dafa liggéey di fa lu mu fa am def ko ci yoonu yàlla ak di fa tarbiya mbooloo yi di fa yar ci ñuy jaamu yàlla di ko wéetal waaye di liggéey luñ sàmm seen diine loola it sama di Fadal ku ci yàlla wubbiloon la muy koo xam ne ku amoon xëy ba la muy ku amoon respect la ñëpp ba ko joxoon cër boobu nga xam ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala joxoon loolu koo xam ne yàlla namut ci moom ak njub waaw kooku donc ko noonu de Cheikh Abdoulaye waxoon ne Sëñ Tuubaa de ñaara koy bañ ñaar koo xam ne da koo réere ak koo xam ne ni ko yàlla def moo ko neexut waaw ku réere sëriñ bi nga xam ne xamul Sëñ Tuubaa moom da ko dégg moom da ko réere ak koo xam ne ni ko suñu borom def moo ko neexut loolu it sëñ Fall foofu la nekkoon moom it ku ko réere xanaa ak koo xam ne ko yàlla def ni waaye ku dul kooku rek dafa soppoon sama Mamadou Fadal ci num mel am melokaanam ci aw melokaanam ci ak mbaaxam ci ak laabiram ci ak yanjam dikkaguñ sax ci ay may yi nga xam ne ay xusas yoo xam ne suñu borom mooy sa jàmm bu ko neex mu defal ko te defal ko sama Mamadou Fadal waaye bu dul loolu nag moom ñëpp a ko jublu woon lu dul li ma wax silence lay sa santifaay bi fadli man xasara bi tibaay wala yasruhu madal asmani siwa ala kay bila tawaali sëriñ bi doon wax ne iñaan daxanaa moom mooy ko xam ne mën naa jamononte boroomu ngëneel waaye ki ñaanam tax na du jëriñu ca ngëneel la mu am waaye sama Mamadou Fadal moom ku dul loolu rek jëriñu nga ci ngëneelam loolu xataa ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon yoonu sëriñ bi ñu féete ko ay mag sax jërëjëf ñu ngi gërëm sama Fadal te danañ ci dikk incha allah indi sama taw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmaanir rahiim maaliki yawmid diin